Salam alaikum. Kubah nang ada mana siar le, nak ikut? Man kat abang dah ulah buil lagi si aferu kurang. Kamu ni kaya wahai, mam dengi jual kurang u jantewi. Sopi kau mudaan kurang ini mana itu luze. Wah, le nak demo nyon pur gislen. Mam don bukan temat defalen ab saya tu sen ker. Munen le munen kau defti garatui. Mam dengen fay darah. Munen len khola lingen soxla ci walu matériel yep pour xam ñaata ngeen fay pour ñu defal len installation bi ba ngeen meuna baña fayati courant wala tamit sen lingen fay wañek amna ñaari installation yu am bu la nexé ñu def bo xamni doto fayati sen rek da ngay am ki ci courant bu la nexé tamit ñu defal bo xamni da ngay wéré di utiliser courant sen rek ba paré do fay waaw